ci dee safara nga te kat gis nga ñi xew nii ku ci dee safara nga jëm du jihaad ku dee ci ñàkk fayda yi safara nga jëm du jihaad du xeexul islam du dara xeexu bakkan la te wan nafsu ka tifli in tuxmil usabba ala xubbi rada wa in taxtibu yan afatimi bakkan moom gone guy nàmp ñooyam ni ñuy ferale xale ci weenu ndeyam mu jooy ñaari fan nappi di lekk comme nit ñi noonu la ñuy ferale bakkan ci li mu bëgg te baaxul te yii xew kat ku foog ne baax ne da ngay nax sa bopp ñii wax ñëpp kenn ku nekk ci dënnam lay dóor te jox leen ma dañu wax ne képp ku yoon ne jox leen ma jarul jox boo ko joxee boppam la lay won ku fi laaj ba nga jox ko du la war defal dara boppam la lay won loolu waxuma ko de yàlla ko wax yàlla moo ne bu kenn laaj nañu xaar ba gis ne kii mën na yor nit ñëpp doy lu ko ne yoral bu boobaa li nit ñi bëgg rek lay def ba booba tamit lu mu def yàlla ànd ci kon jox leen ma wóorul te ku xàmmeewul koo ko jox yaa tooñ sa bopp te laa yastawi alladina yaalamuna walladina laa yaalamun du ko jàng rek xam amuleen rek xam-xam buñ koy wax ne jiw dafa am xam-xam xamee mooy lan résumé la résumé bi lan la xam na xàmmee na maa ngi ñëw mag ñi daawuñu jàng lu mu jeex lu yem rek lañ daan jàng mais topp yàlla dañ daan topp yàlla ba yàlla di leen defal loo xamee ne nii lu ñu def topp yàlla bi himmatin aw bi haaj loolu la leen yàlla daan joxe li mu leen daan jox te nag loolu ku koy pour nga xam nga da ngay jaamu yàlla def nawle say morom te gis ngeen képp koo xamee ne yegg bu loo ci tax wallahi doo kenn te nag muñ koy firee nii mooy jomb naa nangam pour nit yegg ci foog dafay gëm yàlla bu wér loolu mooy tax bu mën a am jomb naa te nit bu jombul dara su ko neex def moom bàyyi bay ñooy yàlla defal ci tawfiq yàlla doon ñu am na nag loo xamee ne moom partagé leen ma live bi partagé leen ma live bi ma arrière partagé leen ma live bi partagé leen waaw dëgg la gars yi jël leen seen temps tuuti rek ñu dégluwaat ko bu baax a baax ñu déglu ci nga xamante ne mooy imam ñu dégluwaat bu baax. D'accord. D'accord. waaw. ñu dégluwaat ah dégluwaat leen partagé leen ma live bi partagé leen live bi s'il te plaît partagé leen live bi waaw mu jooy ñaari fan nappi di lekk comme nit ñi noonu la ñuy ferale bakkan ci li mu bëgg te baaxul te yii xew kat ku foog ne baax na da ngay nax sa bopp waaw ñii wax ñëpp kenn ku nekk ci dënnam lay dóor waaw te jox leen ma dañu wax ne képp ku yoon ne jox leen ma
jarul jox boo ko joxee boppam la lay won ku fi laaj ba nga jox ko du la won defal dara boppam la lay won loolu waxuma ko de yàlla ko wax yàlla moo ne bu kenn laaj dañu xaar ba gis ne kii te kat gis ngeen yi xew nii ku ci dee safara nga jëmaa du jihaad te kat gis ngeen yi xew nii ku ci dee safara nga jëmaa du jihaad. gars yi salaamaaleykum maa leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk turam ak santam di leen wax ngeen partager live bi li tax ma bëgg ngeen partager live bi dama bëgg ñëpp jot si ndaxte imam bi li mu wax moom ba indi bind imam Busiri bind moom li mu wax noonu si arab imam Busiri moo ko bind partager leen ma live bi s'il te plaît imam Busiri moo ko bind te wax ji mu wax moom moo ko moom bu ngeen partager live bi ngeen dégluwaat bu baax ngeen xam ne li mu wax moom moo ko moom waaye du ñi nga xamante ne dañuy xeex ngir seen réew xeex ngir am jàmm xeex ngir am indépendance xeex ngir jog si buumu jaam gi ñu noot nañu dégluwaat gars yi déglu leen ba baax wax ji moom moo ko moom. gis ngeen yi xew nii. waaw ku ci dee safara nga jëmaa du jihaad ku dee ci ñàkk fayda yi safara nga jëm du jihaad. benn mu ngi wax naan ku dee su lu ñàkk fayda lii boo dee safara nga jëm du jihaad lan moo ñàkk fayda xeex ngir jóg si nooteel gi nga ne wala boo xeex ngir bëgg laa jaay doole foqati sa yëf ndax loolu daf lu la neex la wala affaire yu ñàkk fayda la nga xeex si ba dee si ngir ñu noot la jël sa alal ngay xeex si ba ñàkk sa bakkan ndax loolu dafa ñàkk fayda dafa bokk si li ñàkk fayda li ñàkk fayda kañ moom def na ko fii si vidéo bi affaire yu ñàkk fayda innal masajida lillahi jàkke yàlla moo ko moom dèjà jàkka ji moomu ko ba naan sama jàkka ku si julli joxe 1000 francs moom wax ji yi mu wax moom moo ko moom ndaxte yow boo taxawee yow yàlla moo la nattu imaam si sa biir wax dangaa wax ba pare weddi sa boppa dangaa wax ba pare dugal sa bopp si sa biir wax yow jàkk ak yàlla gi nga naan ku julli sama jàkk di nga ma jox 1000 francs fan nga ko teg ñëwaguma si la de commencement bi loolu si fin bi laay ñëw nga ne ku julli si sa jàkk dalay jox 1000 francs yow grande mosquée fii nga ko fekk yaa yaa mujj si imaam yi benn imaam grande mosquée mosoo taxaw di xutba baa xamante ne pour la neex buur mosoo am maintenant yow yaa ko fi indi ba pare nag nga bëgg ñoo tympaniser si ay manifestation wala wàcc résister ku si dee du jihaad safara nga jëm yow yaa moom safara imaam damay laaj ndax yow yaa moom safara dañuy laaj rek ndax imaam bi moom safara ba muy wax naan yëfi ñàkk fayda yi li muy tuddee affaire ñàkk fayda ni ma ko waxee léegi moom li mu def moo nekk affaire ñàkk fayda taxaw ginnaaw bi nga waxee ne ku naan jox leen ma bu leen ko jox mu ngi nii déglu leen ñu dégluwaat. xeexul islam du dara xeexu bakkan la. te wan nafsu ka tifli in tuxmil usabba ala xubbi rada wa in taftibu yan afadimi. bakkan moo gone guy nàmp jooyam. li ñuy ferale xale ci weenu ndeyam. mu jooy ñaari fan nappi di lekk comme nit ñi noonu la ñuy ferale bakkan ci li mu bëgg te baaxul. waaw merci beaucoup yaa ko wax. nee na bakken dañ koy feral bakken dafa mel ni xale buy nàmp dañ koy feral si loo xamante ne da koo bëgg te baaxul moom li muy def nii moo gën a yées moo gën a bon nekk si jàkka yàlla di fa naan ku fa julli danga may jox 1000 francs non seulement yow yaa ngee sos si biir jàkka yaa ngee sos yaa ngee wax la amut ngir lan ngir bëgg la neex nit wala boog bëgg la neex ay nit imam wax ji yaa ko moom imam Busiri moo bind loolu imam Busiri moo wax loolu wax ji mu wax ni xama arrière ka ngeen dégluwaat en arabe
imam Busiri moo ko bind si burda bi ñuy def sax bu gàmm bu weeru gàmmu feeñee mbind mi foofu la ko jëlee imam Busiri moo ko wax ma tegaat ko ngeen dégluwaat bu baax. ala hubbi rada wa in taxtibu yan du xeexul islam du dara xeexu bakkan la te wan nafsu ka tifli in tuxmil usabba ala hubbi rada wa in taxtibu yan afatimi bakkan moo gone guy nàmp jooyam ni ñuy ferale xale ci weenu ndeyam mu jooy ñaari fan nappi di lekk comme nit ñi noonu la ñuy ferale bakkan ci li mu bëgg te baaxul yow de li nga bëgg moo gën a yées imaam li nga bëgg moo gën a yées mooy wax lu neex nit pour ëllëg lan lay jox nga def sa poos ndax wane nga ko si sa biir wax ji yaa ngi wax naan sama jàkk ji ku fi julli danga may jox 1000 francs fan nga ko teg loolu du lislaam loolu si sa teef ak bakken nga ko defee maanaam bëgg àddina moo tax nga wax loolu ndaxte jàkk ji du yow sax yaa war a jël décision naan nen si def wala sax nga ne jox leen jàkk ji sax moo gën a rafet yow nga ne jox leen jàkk ji moo gën a rafet ku julli si jàkk ji di nga fi joxe di nga jox 1000 francs jàkk ji loolu sax moo gën a rafet ku julli si jàkk ji mu jox ma 1000 francs waaw erreur bi nga def toj yi nga def moo tax wax ji moom moo ko moom wax ji imam Busiri bindoon sa burda ba bakken bakken dafa mel ni xale buy nàmp boo ko feralee si bànneex bi nga xamante ne moom la bëgg mu am mu fer yow feralal sa bakken imaam dama ne nga feral sa bakken si li nga xamante ne yaa ngi koy dundal ma ñëw si li nga xamante ne moom la wax au début affaire yu ñàkk fayda yi ku si dee du jihaad ku si dee safara nga jëm lu ñàkk fayda mooy lan yow ñu ngi la noot di la jaay doole nga taxaw ne du si am nga fayu ëllëg si biir yàlla def peut-être ba kenn war da te yàlla na bu mu am nga ne ko si dee safara nga jëm parce que loolu yëfi caaxaan la yow li ngay def mooy yëfi caaxaan yow ab lébu laal yow lébu Bargny laa dëkk imaam Moussa mii Bargny la dëkk nekk ab lébu pire yow tey gii boo demee bay gis ñuy toroxal say mbokki lébu nga war a def xutba bu yaatu imaam yi nga xamante ne sax duñu sax ay lébu ñu wax si yow nga nekk lébu Bargny imaam ngi nii lébu Bargny la war a défendre lébu yi ndax tooñ gi leen tooñ bëgg a jël seen alal yow nga ñëw di défendre ñi nga xamante ne ñoom la yàlla dénk tey pouvoir di ngir lan ngir wax loo xamante ne da leen di neex du dëgg bu amee kuy feral ba kenam si lu bon yow la war a doon yow imaam bu amee ku ma waxaat ko bu amee ku war a feral ba kenam si lu bon yow yaa imaam yow la war a doon ndaxte yow liñ fi wax nii waxi toj dëgg laa fi wax yow commencement bi yow si sa début vidéo yaa ngi wax naan nit ku naan jox leen ma ba leen ko jox si sa fin vidéo nga ne am na lu mu fi waxoon yéen ñu fiy julli jox leen ma 1000 francs ba pare tudd si état bi ne waaw seen wàllam ngee ñëw yow xam nga ne bu la état bu lay jox du la jox 1000 francs imaam état bu lay jox du la jox 1000 francs ñaanam technique ngay ñaan imaam ñaanu technique yelwaanu technique moo tax mbind mi nga wax si imam Busiri xaaral ma tegaan mbind mi ngir yàlla rek partagé leen ma live bi parce que dafa am solo trop parce que moom li mu wax mbindam imam Busiri bu mu bind mu jëlee ko si burda bi téere boobu moom la ñuy jàng bu weeru gàmmu feeñee ngir yàlla rek partagé leen ma live bi ma tegaat mbindam mi parce que li mu wax dafa am solo ba pare mais boppam moo si ne maanaam dafa jëm boppam te xamu ko ndaxte yow booy def loo xamante ne si sa bànneexe bakken nga ko defee mooy lii nga ñëw wax laa xamante ne amul si jàkki suñu boroom yi fi caaxaan yi ku si dee safara nga jëm kaña la défendre sa boppa
bokk ci caaxaan défendre sa bopp kañ la bokk ci ay caaxaan défendre sa alal kañ la bokk ci ay caaxaan yaa imaam défendre sa alal ma ne kañ la bokk ci ay caaxaan défendre sa askan ngir ëllëg mu développé kañ la nekk ci ay caaxaan ba ci tudd ku ci dee safar nga jëm yaa imaam ragalal suñu borom parce que yow del la tànn pour nga jiite yaa imaam del la tànn pour nga jiite waaye tànn ñu la pour nga la dal ci kaw askan wi en disant que li ngeen di def ku ci dee safara nga jëm mu ma ni li ñuy def dañ ko def ci suñu teyef ak bakken yow li nga def ci sa teyef ak bakken li nga wax moom nga wax ci sa teyef ak bakken nga wax ko te dinaa ko tegaat nit ñi déglu ko dinaa ko tegaat nit ñi déglu ko mu nekk mbindam imam Busiri pour yéen ñi nga xamante ne amaane gëm na ma ne ñi nekk ci laay bi xam ne li maa wax acca ñu demaat te kat gis ngeen yi xew nii ku ci dee safara nga jëm du jihaad ku dee ci ñàkk fayda yi safara nga jëm du jihaad du xeexul islam du dara xeexu bakkan la te wan nafsu ka tifli in tuxmil usabba ala xubbi rada wa in taftimu yan afadimi bakken moo gone guy nàmp jooyam ni ñuy ferale xale ci weenu ndeyam mu jooy ñaari fan nappi di lekk comme nit ñi noonu la ñuy ferale bakken ci li mu bëgg te baaxul. nañ ko déglu ba mu jeex 2 minutes 50 la bëriwul après ñu ñëwaat. ñiy wax ñëpp kenn ku nekk ci dënnam lay dóor te jox leen ma dañoo xam ne képp ku yoon ne jox leen ma jarul jox boo ko joxee boppam la lay wan ku fi laaj ba nga jox ko du la wan defal dara boppam la lay wan loolu waxuma ko de yàlla ko wax. yaa ngi sosal yàlla de yàlla waxu ko de. dañu xaar ba gis ne kii mën na yor ñun ñëpp doy lu ko ne joral bu boobaa. yaa ngi sosal yàlla yàlla waxu ko. ba booba tamit lu mu def yàlla ànd ci. kon jox leen ma wóoru. léegi mën a jox leen ma de déglu léegi mën a jox leen ma. te laa yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun du ko jàng rek xam. amu leen nen. yow de xamoo yow xamoo de bokk nga si ñuy jàng waaye xamoo xamoo dara. résumé bi lan la xam na xàmmee na. yow de xamoo xàmmee woo yow xam nga xamoo xàmmee woo. yàlla di leen defal loo xamee ne lii lu ñu def mu dëppoo ak lu yàlla bëgg bi himmatin aw bi xaali loolu la leen yàlla daan joxe li mu leen daan jox te nag loolu ku koy pour nga am ko da ngay jaamu yàlla. def nawle say morom te gis ngeen képp koo xamee ne yeggaguloo ci tax wallahi doo kenn te nag tax wallaahi bi mu wax tax wallaahi bi mu wax bokk na ci yow baa xutbaa ba pare surtout ay nit jàkkaarloo yow nga wax leen dëgg loolu bokk na ci tax wallaax yaa imaam loolu bokk na ci tax wallaax ragal yàlla dëggu wax nit ñi dëgg ci sa mimbar ginnaaw bi nga jullee nga war a xutba firi xutba bi waxtaan ak jaam yàlla yi bokk na ci tax wallaax nga ñaax leen à ce que ñu ragal yàlla waaye lii nit ñi di def ngir fépp ci maanaam ci li ñu ne ak injustice bi ñoo dund xaaral 5 minutes rek injustice bi ñoo dund ah yaa nga ñëw taxaw naan li fi xew ah affaire yu ñàkk fay dala ku ci dee safara nga jëm yaa imaam yow li ngay def nii boo ci dee yow yaay dem safara waaw li ngay def nii boo ci deewee safara nga jëm ñu déglu fin bi. muñ koy firee nii mooy jomb naa nangam pour nit yegg ci foog dafay gëm yàlla bu wér loolu mooy tax mu mën a am jombanaa te nit bu jombul dara fu ko neex def moo bàyyi may ñooy yàlla defal ñu tawfeex yàlla doolu ñu sukkar déglu leen am na nag loo xamee ne waxoon naa ko mooy lan dinaa woon ne ñiy julli si yëpp bu nekk mooy ñëw nu nga ni 1000 francs xam nga ni ngeen ko joxe ngeen ko waaw 1000 francs yi pour lan la
gouvernement bi ñiy julli si bokk si gouvernement bi yëpp dañu indiwaale seen wàll nañu tànn kenn jox ko ko. xoolal yëfu yabaate yi yëfu yabaate yi ñi jege si gouvernement bu ñu ñëw ñu indiwaale seen wàll. yow lii mooy yow lii mooy ragal yàlla yaa imam ah lii mooy ragal yàlla li nga doon wax bindami yow fu mu nekk ni li nga wax nii si sa tayef ak bakken laa ko waxee si sa bànneexu bakken yow mii yaa war a faral sa bakken si caaxaan yi ngay def moom nga wax léegi jagleel ka ñi nga xamante ne dañuy fippu pour moom seen bopp yow nga ñëw wax ko ba pare naan ku ñëw ñu andiwaal 1000 francs 1000 francs yi pour lan la yaa imam ba tey waxu lañu de. indiwaale seen wàll nañu tànn kenn jox ko ko sama jumaa ji xooluma ku joxe ca jumaa ji moomu laa ka innal masajida lillahi jumaa ji moomu la ka ma boole ko si damay joxe yóbbu ragalal yàlla léegi ñu ñaan ñu kañ di nga mën a di nga ñaan moom ñu dégluwaat pat boobu bàyyi bay ñooy yàlla yàlla defal ñu tawfiq yàlla yàlla dool ñu sutura am na nag loo xamee ne waxoon naa ko mooy lan dinaa woon ne ñiy julli si yëpp bu nekk booy ñëw na nga ñu 1000 francs xam nga ni ngeen ko joxe ngeen comme déet ay waay gouvernement bi ñiy julli si bokk si gouvernement bi yëpp dañu indiwaale seen wàll yow xam nga ne 1000 francs lan moo tax gouvernement bi andi 1000 francs neen joxe seen wàll mu ne gouvernement bi joxe leen seen wàll xam naa ne milliards yi moom dina daanu jour ba léegi ñu ñaan milliards yi dina bëri de milliards yi wadda jógee si gouvernement bi ñëw si yow xam naa dina bëri de ma ne milliards yi wadda tey ñëw si yow dina bëri ñaxte yaa ko wax gouvernement bi andi leen seen wàll yow nga ne ñi si des leen andi 1000 francs gouvernement bi andi leen seen wàll ay waay kii moo mën a yalwaan yow yaa mën a yalwaan dëgg yow yaa xam technique bi ñoo yalwaanee yow yaa imam yow nag yaa mën a yalwaan dëgg ne gouvernement bi andi sama jumaa ji moomu laa jumaa ji daxaa judd fekk fi grand mosquée daxaa judd fekk fi moomu laa grand mosquée ba nga naan sama jumaa ji kii ñëw na andi 1000 francs waa gouvernement bi andi lay seen wàlla loolu ban xeetu technique ñaan la gouvernement bi andi leen seen wàlla waaye xam nga ne gouvernement bi seen wàllu du ndaw lii la gouvernement bi di jox xam nga ne du ndaw lii la gouvernement bi di jox xam nga ne du ndaw kii kañ moo raw bàyyi lii dañuy ferale xale ci weenu ndeyam waaw mu jooy ñaari fan nappi waaw di lekk comme nit ñi waaw déglu leen fii daa am solo déglu leen ba baax ku dee ci ñàkk fayda yi safara nga jëm du waaw li ngay def nii ne mooy affaire ñàkk fayda te wan nafsu ka tifli in tuxmil usabba ala xubbi rada wa in taxtibu yan afatimi bakken moo gone guy nàmp ñooyam ni ñuy ferale xale ci weenu ndeyam mu jooy ñaari fan nappi di lekk comme nit ñi noonu la ñuy ferale bakken ci li mu bëgg te baaxul c'est dommage xew kat c'est dommage ne baax na da ngay nas c'est dommage nga jël bindam imam Busiri nga firi ko nu mu la neexee ñun bu dul dara ay ndongo daara lañ xam nañu mbindam imam Busiri bi nga changé na bakken comme xale buy nàmp maanaam bakken doomu aadama maanaam bëgg lu neex nekk àddina bëgg lu yomb bëgg lu neex bëgg di mooy yàlla loolu yëpp si bànneexu bakken la nga ne dañ kaa feral loolu lu mu jotee ak li nga wax ñun li ñu def lan la si mooy yàlla am fippu xeex ndax nooteel di la noot ngir moom sa boppa ngir récupérer sa alal ngay fippu si loolu xeex si loolu yow nga ne loolu bànneexu bakkan la wala loolu affaire yi ñàkk fayda ku si dee safara nga jëm yaa imaam yaa dëgër fit xaar leen ma ñëw bu leen quitté laaj bi ma delloo ma ñëw waaw ma ñëwaat ma ñëw leeral tuuti concernant xam nga imam grand mosquée bi man manuma comprendre
nga jàkkaarloog ñaa xamante ne tey jii yàlla def na moo ñooñu yilif amaana ngir bëgg la leen neex ngay dal ci kaw li nga xamante ne moo fi xew jamono yi xam nga nit du génn tëb nii rek naan yaa ngi manifester pour am envie manifester déedéet parce que dañoo dund la ñu neexul wala boog ñu bëgg a jël suñu yëf yow nga ñëw taxaw yëfi ñàkk fayda yi ku si dee safara nga jëm ba pare nag sosol imam Busiri danga sosol imam Busiri te loolu di nga ko laayoo suñu borom mbind mu sell moomu téere boobu xamante ne dasee tagg yonante bi mu nekk fukki bunt ak ñaar wala boog astafurlah mu nekk fukki bunt mu nekk fukki bunt mbind mi nga wax nii mu bokk si bunt yi benn maanaam feral sa bakken si bànneexu àdduna wala feral sa bakken si mooy yàlla yow nga ñëw taxaw bëgg la neex nit wala bëgg la neex ay nit nga ne li fi xew yi fi ñàkk fayda la te pourtant nag c'est pas la première fois muy am Sénégal ma fàttali la imam c'est pas la première fois li fee xew nga tuddee ko lu ñàkk fayda ku si dee safara nga jëm lan moo tax waxu laa ba 2011 bi pourtant li xewoon 2011 moo fi xew te boobu yaakaar gëm na ma ne yaa ngi fi sax est-ce que mbokk laa woon si naayi bi sax wala boog peut-être 2011 yaa ngi football nawetaan parce que dégg na ma ne jouram nawetaan laa woon fële si Bargny dégg naa toj naa nawetaani Bargny yaa imam waaw xam naa 2011 li nga wax naan yi fi ñàkk fayda la du jihaad ku si dee safara nga jëm bu moo am 2011 xëy na boobu yaa nga sa nawetaan nga di toj nawetaani Bargny yaa imam loolu mooy yi fi ñàkk fayda loo xamante ne yàgg na xew Sénégal tey gi wax ji ku ne gis ci sa bopp képp kaa xamante ne taxaw naa pour fippu ala rawati nag bu ñu jëlee sa alal bëgg la noot bëgg la duma parce que ñoo yor doole ji ñoo am lépp buñ na muut da nga war a muut buñ na tëddal nga tëdd ñun daal nga bëgg ñun ñu croiser les bras ñu du ñu dëggatee ku riposte nga ne yi fi caaxaan la ku si dee safara nga jëm cey yàlla yow de sax imam gi avant ñu fal la waroon nañ kaa xoolaat waaw waroon nañ kaa xoolaat de waaw waroon nañ kaa xoolaat bu baax a baax avant ñu fal ak imam yow waroon nañoo saytu ba baax a baax waaw nekk juddu Bargny lébu piir ab lébu kenn masu kaa yab ab lébu kenn du ko jënd ab lébu dëgg-dëgg kenn du ko jënd waaye yow nga ñëw ndeysaan bëgg la neex nit wala bëgg la neex ay nit nga yor sa micro rëtëtëti rek la wax rek yàlla nattu la si biir wax la nga wax sa fin ba sa commencement ba si fin bi mu këpp sa yow taxaw si jàkki yàlla naan sama jàkk ji yow jàkk ji lan laa si def yow jàkk ji dal la teg rek pour nga jiite point ba pare nga tëj caabi gi nga tëj amaana sax doo tëj allahu akbar salaamaaleykum dem loolu laa am si jàkk ji yaa sama yaa keneen ak keneen yéen si yam nga ne sama jàkk ji kuy ñëw ñu andi 1000 francs ba pare ne gouvernement bi seen wàlla ay waay loolu am nga ne dina duum waay yi lay jógee si gouvernement ba xam nga ne dina duum nañu respectante tuuti te joxante cër ala rawati nag bu la nit ñi jiitalee jox la titre imam nga julli korite it nga war leen delloo si suñu boroom war a waxaat ñi nga xamante ne yàlla da leen jox pouvoir à ce que ñu am yërmande si kaw xeet wi ndax nguur googu leen yàlla jox da koy jëlaat ëllëg yow loolu moo waroon a nekk sa taxawaay imam loolu moo waroon a nekk sa taxawaay waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo jàkkaarloo ak yow yàlla jox leen nguur yow ñooñu nga war a waxal à ce que ñu am yërmande ci kaw askan wi
li nga xamante ne dañ leen koy jox mu transparent, alalu askan wi transparent, fan lay dugg, fan la lan ak lan def maanaam transparence. yow loolu moo war a sa wàlla, loolu nga waroon a wax ak gouvernement bi jàkkaarloog yow nga war a wax gouvernement bi dëgg, nga naan gouvernement bi andi leen seen wàlla. gouvernement bi nga yàgg na andi wàlla si yow, xam naa daxaa doyalul rek. ma ne ko gouvernement bi yàgg na ñoo andi wàlla si yow, daxaa doyalul. moo tax wax ji nga wax yëpp si yow la, yow yaa ko moom. yow mii yaa mënul feral sa bakken si bànneexi àddina. yaa imaam lindam imaam Busiri bi nga bind noonu ba tuumaal si imaam Busiri, nga jël bind mi firi ko ni mu la neexee, naan ki naan jox leen ma affaire yi bakken la. yow kon li nga wax affaire yi bakken la, donte ne si jàkk ji la jëm si ba ma la déggee ndaxte ba fekkee ne si jàkk ji la jëm sax yow war laa la waxee noonu. waxal jàkk ji de mu ngi laaj ku ñëw naka jox 1000 francs, waaye jox leen ma 1000 francs sama jàkk ji ku si julli osé ba pare nag gouvernement bi andi leen seen wàll. attention nag wàllu gouvernement boobu ba fekkee ndax ñëw si yow def ko si jàkk ji, benn 100 francs benn dërëm ba duggee si sa biir wallaahi di nga ko rëccu. boo nekkee imam ma waxaat ka ba nekkee ab imam ñu jiital la nga nekk imam Grand Mosquée de Dakar ndeysaan sama xel dem na si grand imam ba baax bi Serigne Modou Sylla, kooku moo nekkoon imam. dala pare xutba dal gouvernement bi nga xamante ne dañoo nekk si li leen neex, soxlaa dara àddina, waaye yow nga ñëw saa yaa xutbee def toj ngir la neex ñi fi ne. après ñu oo neexal la. am nañ nag ay révélation am nañu ay révélation yu bëri sax. voilà, mais du moment wax ko instant bi. am nañu ay révélation yu explosif si yow. dégg nga am nañu ay révélation yu explosif si yow, waaye nag jotagul pour ñu wax ko. te bu jotee rek incha allah dinañ ko wax. am nañu ay révélation nga xamee ko noonu. am nañu ay révélation yu explosif yow imam Grand Mosquée, nekk dooma Bargny, nekk dooma Lébu, nga war a défendre say mbokki Lébu ndax noot gi leen noot, jaay doole gi leen di jaay doole. yow nga ñëw bëgg dal ci kaw Lébu yi naan yëfi ñàkki fayda yi kasi dee safara nga jëm. yow mii baa dee yaa dem safara, parce que yow si li nga nekk affaire yi ñàkk fayda la. waaw li nga nekk yow imam baa si dee yow yaa dem safara. yow ñuy noot say mbokki Lébu ñu di leen noot si laa xamante ne ñoom ñoo ko moom, seen alal la. nga war a wax jëm seen côté, défendre leen au moins, wax ak ñi nga xamante ne ñoom nga jàkkaarloo woon si ñu téye réew mi comme ni ñu ko war a téye ko si njub, ndaxte mbooloo la, pouvoir baa xamante ne ñun ñoo leen kaa jox, ñoo leen di sànnil carte. vraiment waaw. na xaar wax nga dëgg, na xaar ba xam fu mu jëm. yow nga ni ñu dugal safara, yow daxaa moom safara imam daxaa moom safara. yow ma ne la yow yaa moom safara ba fi dugalaate naan ku si dee safara nga jëm. waaye yàlla xam na ne àddina mu ngi si kanam yow. àddina mu ngi si kanam. si live bi la ma ko waxee nen xaar yow feex Korite ak déwén incha allahu taala. yal na ñu fi yàlla bàyyi ñu fekkee ak jàmm. ñu xool yow yaa imaam yow imaam Korite ak déwén ñu xool yow imaam. man maa ko wax. ndax dangaa sosol góor yàlla si am mbindam nga jël ko firi ko ni mu la neexee.
te moom góor yàlla googu ni mu ko waxee yow 90% yi moom laa nekkee. wallaay soriwul jërëjëf Wade Omar am jàngaa moomu soriwul ndax mbind mi mu wax mbindam imam Busiri la. imam Busiri moo ko bind si burda bi nga xamante ne saa yu weer wi feeñee rek dañ koy jàng fukki bunt la ba ma jumul nga ñëw jël wax ji firi ko ni mu la neexee. bakken dafa mel ni xale buy nàmp dañ koy feral si lu bon loo xamante ne bëgg na ko. yaa imaam yow li nga bëgg nii di ko def moo gën a bon ñun ñi nga accusé à ce que li ñuy def baaxul ku si dee safara nga jëm. li ngay def nii moo ko gën a bon ndaxte yow da la fal nga nekk imaam nga war a fàttali jaami yàlla yi ba pare war a dénk ñi nga xamante ne yàlla da leen jox pouvoir yàlla jox leen nguur nga war leen a dénk wax leen ay dëgg wax leen yoreen bi nga xamante ne yoreen nañ ko réew mi. loolu lañ leen xaar si yow imaam parce que yow dañ la jiital pour nga jiitu nga ñëw jël mbind mi jàng ko ni mu la neexee firi ko ni mu la neexee nga nag tekk si kaw askan nga tekk si kaw askan di ñu juger si ñoo xamante ne dañoo laaj liñ moom si ñoo xamante ne dañoo laaj li nga xamante ne moom lañu moom mu lew leen dong. imam grand mosquée bi la yaakaar naa moo tudd imam Moussa Samb bu ma jóomul imam grand mosquée bi la Idi Mbengue imam grand mosquée bi la. vidéo yi mu ngee daw yoroon naa vidéo bi léegi mais damaa dellee tolofen bi mu nekk chose mu nekk wax joo xamante ne wallahi azim di nga ko rëccu parce que gis nga vidéo bi gars yi dañ koy garder waaw gars yi dañ koy garder yow bu gouvernement nekkee sa kanam doo leen wax li nga xamante ne mooy jafe-jafe réew mi fi mu toll nga wax ak ñoom sax na leen maanaam am leen yërmande si askan wi wàññi leen seen loxo def leen nii def leen nii def leen nii def leen nii. Imam Maodo Sylla yal na ko yàlla yërëm noonu la taxawee woon bu moo jiite grand mosquée Imam Maodo Sylla yal na ko yàlla yërëm kooku bi nekkee xale dama laa yàkkamti ñaani ndaw leen ñëw ba déglu ko te boobu ay xale leen. barka alxuraanu karim Imam Maodo Sylla ñun bi ñoo ñaani ndaw leen dañ la kaa yàkkamtee ñëw déglu RTS moo kaa teg journal bi ñu teg si la yaatu julli ga neex ja taari ju neex ja xutba bu dëggu ñaax ñi nga xamante ne ñoo nekk si gouvernement bi à l'époque ba pare ñaaxaale ñi nga xamante ne ñooy jaamu yàlla yi waaw yow nga ñëw war a taxawee noonu ñëw di taxaw ngir sa bakken yaa ko wax day wax ngir poosam dëgg la wallahi azim te gis nga imam man Mbaye Mandaw maa la wax loolu ngeen dund at incha allah yaa nañ fi yàlla bàyyi ngeen ngi coppaku ngeen dinañ ngi soppaku bu garaaw soppaku bi yéemu ci kaw imam incha allah ndaxte non lii saaga la ci suñu kaw waaw kii wax naa ko léegi saaga la ci suñu kaw waaye nag ñun ne yan nañu yàlla àtte ak yow imam ñun ñi ngay saaga naan li ñuy def yëfi ñàkk fayda la ku si dee safara nga jëm imaam yàlla dégg na la billaahi yàlla xam na ne li ñuy xeex ñun ñoo nekk si dëgg yàlla seede na ko ak ay malaakaam li ñoo xeex ñun ñoo nekk si dëgg billaahi wallahi tallaahi ñun ñoo nekk si dëgg yaa imaam ñun ñi la xeex ngir xeex suñu alal mu dellu su ñun wallahi ñoo nekk si dëgg yaa imaam ñun ñi la xeex ngir lu ñu moom dellu su ñun ñun ñoo nekk si dëgg
wallahi azim ñu ngi yàlla maa ngi ñëw ngeen jéggal ma de xale yi rek xam nga yéen a ma gën a xam. voilà xam naa juste yaakaar naa partagé ngeen live bi partagé ngeen ko ba mu yaatu pour ñëpp gis waxtaan bi ak toj-toj yi nga xamante ne imam bi def na ko mu nekk loo xamante ne nag une semaine nii lañ koy jàppee du la may dara bu soobee suñu borom. tapotal leen écran bi maanaam laal leen kër yi bu baax a baax laal leen kër yi. ah bon loolu de xaw ma ko woon ma ne ko loolu de xaw ma ko woon waaye yàlla dinañu àtteeg imam incha allah man maa lañ ko wax bind leen loogu tey date bi bind leen date bi tey la ñaata sax tey la 23 bu ma juumul bind leen date bi ak weer bi ak jour bi ngir yàlla bind leen jour bi imam bi wax lii imam grand mosquée bi bind leen jour bi ak date bi ngeen jenta billaahi di ngeen mbay ma ndaw ma doyu di mii man mbay ma ndaw ma doyu di mii maa ko wax bind leen date bi du mu ko waxee nii bind leen date bi jour bi lépp bind leen ko mois bi ngeen jenta ñu xool d'ici 1 an pile korite déwén ngir yàlla dama leen ko ñaan billaahi lazi li may wax ni c'est très sérieux li imam bi wax jëmale ko si ñun merci beaucoup tey la le 22 tey la le 22 avril tey la le 22 avril bind leen date bi le 22 jour bi samedi on est samedi 22 avril 2023 imam grand mosquée ñu koy wax imam Moussa Samb mu génn wax ne ñi nga xamante ne dañoo taxaw ngir xeex seen yëf ngir xeex seen alal ngir xeex nooteel gi leen noot pour mu jóg fi yow nga ne loolu affaire yi caaxaan la ku si dee safara nga jëm ba pare si sa biir wax ne kii naan jox leen ma bu leen ko jox ndax bu ngeen ko joxee mu wal leen boppam te loolu mu ngi koy defal si téléphone ba kanam yàlla nattu la si même vidéo bi nga dem à la fin ne xoolal yàlla nattu gu mu la nattu yow boo laajaloon jàkk ji sax nga ne comme te ñëw ngeen ba si jàkk ji ku nekk na génnee 1000 francs jox jumaa ji loolu sax moo gën a rafet waaye génne leen 1000 francs jox ma boobu yàlla mu ngi lay weer yaa imam te xamoo ko yàlla si instant bi la weer waaye nag daxaa nekk nit kaa xamante ne amulaa leerab gis-gis yàlla si mémoire bi la weer si vidéo bi 2 minutes 50 yooyu weer na la jàngal na la xamal na la bëri li nga wax mu ngi si yow li nga xas askan wi mu ngi si yow te xamulaa ka si même vidéo bi nga ne jox leen ma am na la ma fi waxoon nee naa leen ku ñëw na andi 1000 francs sama jàkk ji ku fiy jullee da nga war a joxe 1000 francs fan la ko alxuraan bind ak fan la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax fan la ko góor yàlla ya baax yi wax ba pare nag nga piis gouvernement bi ne seen wàll na ñëw allahu akbar yan nañu yàlla loolu sutura yan nañu yàlla musal si xeetu imaam yi grand mosquée bu fekkee ne moom ngay katal wala ba moom ngay yalwaanal am na noonu ko doon waxee boo daa jege foofu rek sa xel nga kontaan waaye sama jàkk ji sama jumaa ji ne woon naa la ku fi ñëw na andi 1000 francs ku fi jullee da nga war a joxe 1000 francs surtout bu ma la jiitee allahu akbar tooñ nga imam Busiri yow sa bànneexu bakken nga topp imam sa bànneexu bakken nga topp yaa imam yow sa bànneexu bakken nga topp
ndaxte loolu nga wax si mbindam imam Busiri nga sosol imam Busiri jël mbindam mi firi ko ni mu la neexee. may dem ma tuuti la aja jéggul de gaañu naa bi sax te yëguma ko. voilà acca live bi xam naa moom tey du diire torop di lay jaay voilà kontaan naa si partage yi, kontaan naa si laay gi vraiment. bu ma sañoon na ngeen gën ko partager mu gën a yaatu. voilà juste rek ma ñëwaat tuuti rebondir tuuti rek si fin vidéo ki nga xamante ne mooy imam Moussa. imam moomu xas askan wi ndax dañuy fippu ngir jële fi nooteel gi fi am ak xeex ngir bëgg a jël suñu alal jaay ñu doole jaay ñu doole jël suñu alal def li leen neex ñu fippu taxaw yow nga ne loolu yu fi caaxal la ku su dee safara nga jëm. tey la le 22 comme ni ma ko waxee sànq tey le 22 avril tey la le 22 avril 2023 korite déwén incha allahu taala yaa nañu ko fekk ak jàmm. yow imaam nga xool oh live bi dëgg na dafa ma ni live bi dëgg na de wala live bi dëgg na dafa ma ni live bi dëgg na de wala live bi dëgg na dafa ma ni live bi dëgg na de wala live bi dëgg na wala